ndax xam ngeen na corbeau mooy baaxooñ ci wolof. baaxooñ benn la ci rab yi gën a am xel ci àdduna waaye am na lu bari li mu xamul ci moom. baaxooñ mën na jëfandikoo ay jumtukaay ngir jàpp lekkam loolu dafay wone ne am na xel bu léey. waaw am na ay baaxooñ yu mën a wax mel ni nit ni seeko. baaxooñ dafay mën a fàttali kan moo ko def lu baax walla lu bon. yenn baaxooñ dañuy jox nit ñu bëgg ay mbir yu leer ni kàddoo. bu baaxooñ deewee yeneen yi dañuy dajaaloo mel ni ñuy def seen dëcc. baaxooñ mën na nëbb lekkam te fàttali fu nu ko dencoon ba 2 weer walla lu ëpp. baaxooñ am na fépp ci àdduna waaye du dund ci Antarctique. baaxooñ du rekk picc mooy xel bu mag bu nekk ci àdduna.